الخديم نور من أنوار شيخنا الخديم وجهت وجهي لمن تكريم بانا في سار مولد من في البايا بانا ñu ko sëriñ bi mi ngi ñëw ci yow mu ne loolu mënut am ndax moom dañ koy sàkku muy bañ nan lay ñëwale boppam ci coobareem ñu ne ko mi ngi ñëw daal mu daal di jóg bu gaaw gàttandu ma fu sori bég lool ci man ànd ak man ba ca barabu boppam ne ma loo bëgg ma noppi di xool lan laa koy wax ba mujj ma ne ko dara ci daa laa bëgg mu jox ma gutt bu rëy bu fees dell ak daa ma daal di dellu booba maa ngi doon bind xasida gu ma toftale ci xarafi ab tasaja araf wu nekk juróom-ñaari bayit laa cey def ba ma tolloo ci xarafu faa u bind ca faazat xilaami inda axlafa jahad wa rudtuhu bi qul huwa allahu ahad daal di bindaat yeneen bayit ñu ne ma lii war la yaa ngi leen di bàyyi ci lépp di jëlaat dara ci ñoom ci ak nëbbu ma taxaw gas ba mu xóot ma sotti ca daaja xam ne sama jihaad dëggu na fa alhamdulillaahi ba tey sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na am na jigéen ju bokk ci ndar-ndar yi mas naa gént ñoñ badar ñu dugg ci dëkk bi di leen rendi ba jege ko am ko wax ci ñoom kooku ab jullit la ñu bàyyi ko jigéen joojee ku yiw la daana ma defal lépp lu mu man ci lu rafet daana ma wax ne lépp lu ma la jox maa ko liggéey ci sama loxo du njëgu sàngara du njëgu lu ñuy tuxe li tax mu daan wax loolu daa bari ci seeni jëflante te xam ne man du ma leen jëfandikoo du ma jëfandikoo seenu njëg ma wax ko bis loo bëgg ci lii nga may defal mu ne bu dee ci àdduna doom bu dee ëllëg àjjana ma ne ko yàlla mën na lépp yàggul dara mu tollub diggante te daawul ëmb ba mu ëmbee ba am doom la faatu ma jullee ko boobee ma koy jullee la sama bët ma sa tege ci moom ndax lépp da ko daan yónnee am na ñu ne daba sëy mooy ndeyam mu tudd Aminatu di soxna si yéeli sëy moom it ci kilifay attekat ba la bokkoon te soppoon ma lool daana ma defal lu rafet mas naa am ak attekat ba bis bu metti ngir man ndax damaa sampoon ñeenti bant ci sama buntu néeg di fa jullee ngir ñi romb duñu jaar ci sama kanam mu gis ko jug fasaasa ñëw dindi ko sànni ko ne ma fii julli amu fi jàkk amu fi dangaa bëgg a yàq takk der yi ma noppi ànd ak lewet ci moom ba ko yëli xamee jug fasaasa booba attekat ba ma nga taxaw yegg si fi nun mer lool ne ko lu tax nga dindi jàkkaam ji te ci buntu néegam la nekk xatalul kenn xatalul yoon wi mu ne ko noonu laa koy defee jàkk amul fii mu ne ko faw ma delloo ko na mu meloon mu ne ko déedéet ñu bëgg a xeex nit ña dox seen diggante ñu nekk fa tàkkusaan di xuloo ba timis loolu lépp maa ngi doon bind ci lii laa bindi qasiidak rabbana axrijna min haadihi alqaryati zaalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira raditu an almawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba ba yegg ci la huktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba ñu ne ma wuy nañ ko te da nga ko gis nun nag gis nañu ko mooy jàkkee Jurbel ak Tuuba xasida googu gudd la te rafet am na jeexit lool ci jeñ ak xëcc ci ngëneelu yàlla tabaraka wa taala ki ko def li mu ci wax dëgg la képp ku koy jëfandikoo nay ragal yàlla tabaraka wa taala te ciy sàkku aw yiw ci dogalub yàlla tabaraka wa taala yëli sëy mas naa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu jóge ca wet googee ginnaaw bi jàkka ji yeggee ci njaareem sëriñ bi ne ma màkkaneen dem leen ànd ak moom mu siyaar jàkka ji nu dem mu wër fépp ndeyjoor ak càmmooy penkook sow biir ak biti yéemu lool bi nu dellu see sëriñ bi ne ko lii nan la demeek loolee nga gisoon yow mi ma doon xeexal mu ne ko subhaanallaahi sore nañu lool sëriñ bi ne lii moo di maanaam li ma wax fii nafa li gayrillaahu fii ma yomba ma saa xalbiya wa alal jamba ma saa xalbiya moo di jàkka jooje ñu dindi wa alal jamba moo di yëkkatikuk sóoróor yi nettali bu yéeme boo xam ne karaama ànd na ci sëriñ bi nee na attekat boobee ba mu sempee bant ya daa am ci ñi may ndokk mooy bég ci samay naqar ku jël ab bant ca bant yooyee yóbbu ko fa muy sangoo samp ko fa si tuut mu dugg fa aajawoo ndox jël ndab loo xam ne ndox mu tàng moo ca nekk xamu ko siitu ko ci loxoom da ko sotti noonee ci awraam daa di daw kem daw ku ñu tooñ mu jàq lool
yuuxu ca kaw sëñ bi xettali ma alkuna sànni ndab la fu sori ñëw fi man loxoom nekk ci tubéyam ma ne ko xanaa muñ rek ak wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ba tey nee na am na at mu ma woor ramadaan ba mu jeex bu sunu borom defutoon ci sama xel may bind sunu weer yi wu ci teru duma mën a xam ramadaan bu teroo ndax réew mi xamuñu lu dul weeru tubaab ba bisub kori yegsee ma dog ci suba teel sangu def lépp lu sunna digle génn ngir julli ca digg dëkk ba ma taxawee xool penku sow ndeyjoor càmmooy mu wóor ma ne kenn du dikk si tuut ñaari jànq dikk taxaw ci sama wet di ma xool bu ma kàbbaree ñuy ree bu ma jàngee ñuy ree ba ma sëlmalee xutba ba noppi wax ci samay déeyaale yow saa boroom xam nga ne woor naa weeru ramadaan ni nga ko diglee wori naa sangu naa julli naa ni nga ko diglee waaye amuma lu ma joxe muurum koor bu ma ko amoon itam duma am ku ma ko jox yàlla na nga dolli tedd nga ak wóolu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ak ñoñam ak i saxaabaam te nangul ma lépp lu ma man ci say ndigal ba def ko te bindal ma tiyaaba yi lépp lu ma lottuti yéene ko doora sus lii allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al hadhihi alxaafiyata al aatiya fawqa almiimiya zahiran wa batinan amin ya rabbal alamin bijaahi sallallahu taala alayhi wa sallam ala innani arju min alwaasi alxaqi bijaahi almuqaffa nasiri alxaq bilxaq alayhi salaatullahi summa salaamuhu liqaa'i sariican ixwati bilhuda alxaq wa kawni lahu abdan saciidan mukammalan qadiman li abdi alxaqi muxtaarihi alxaq ilaahi bijaahi almustafa summa aalihi liyaxfir walikun waltaqunni maca alcitq sa urdika bilqur'aani wassunnati allati lana sannaha almuxtaaru yaa faatiqa ratq wa rud lilcidaa turran dawaaman wa kuffani can alshirki yaa qahhaaru zarratqi walfatq wa xunni ila daari salaami allati biha unaajiika bilaayaati waltucli bi ufqi ilaahi sariican ruddani bilmunaa macan wa kun li dawaaman bilbushaaraati walrifqi wa hab li culuuman tanfacu annafsa walwaraa wa wassic bi iscaadin wa bilfatxi walxarqi abad nafsiya alislaaha wa hiya caduwatun fali zakkiha bittayyi yaa xayra man yurqi wa hab li dawaaman maa ashaa fi lwaraa macan wa canni adaahum kuffa yaa muctiya sabt wa suqli maraami caajilan summa aajilan wa hab li caziima alfadli walfadli li abqi ilaahi qini yawma aljawaa maa aqaafuhu walijcal muruuran caajilan thamma kalbarqi wa hab li najaatan min nuduucin wa kulli maa yaqaafu lwara jacalni baciidan can ilxarqi ajib yaa ilaahi wamhu canni maxaa'ibi walishhad bi anni tubtu min ficlati alxumqi wa kun li dawaaman yaa ilaahi wa najjini wa xaqiq rajaa'i wakfini jaaliba ranqi ajib dacwati yaa man lahu alamru kulluhu wa julli bi tawsiicin wa bizuhdi wassidqi bijaahi nabiyi almustafa wakfini bihi xisaaban wa li saqir bihi kulla di fisq wa salli bi tasliimin calayhi bi aalihi wa ashaabihi yaa man lahu algarbu kasharq subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala almursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin bismillah barke borom Tuuba ba tey tudd na ci ay karaamaam bi mu nekkee ci géej gi ne am na kilifa gu nekkoon ca barab ba mu nekk mas na koo dig guttum misk te sabab lu ko ci moom ndax nee na du sàkku dara ci ñoom du xaar digub kenn ci ñoom du dërloo digub kenn ci ñoom ndeke digaan na keneen lu mel ne la mu ko dig ba mu ko joxul muy xuloog moom di ko yedd moom it muy jañal boppam nee na lépp ci wetam la seeni wax itam wolof la yoo xam ne léerul waaye nekk gi mu nekk ay wolof fàttali na ko xeet wi ba mu mel ne mi ngi ci réew mi ngir gëj bu mu ko gëj a dégg yokku ko ak sopp nee na ba tey seen xuloo bi ci ñàkk matal gi ñi ngi sababoo ci dërloo gu mu dërloo woon ab digam ak xaar gu ma ko doon xaar seen xuloo bi yóbbe ko sant boroomam ndax moom lay dërloo moom lay xaar ñaari mbir yooyu tax mu def xasiid ak sant gi bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa lahu radiyallahu anhu hadhihi almimiya allahumma inna a'da'i wa a'da'aka alqawni fi lbahri kama alqaw qalilaka fi nnaar wa qatabtaha biya naaru kuni bardan wa salaaman ala ibrahim fa saarat innaaru jannatan lahu alayhi wa ala jami'i al-anbiya'i wal mursalin assalaatu wassalaam ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya hayyu ya qayyum bi haqqi shahri ramadan alladhi unzila fihi alquran
hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqaan wa bihaqqi dhalika alkitab sakhir li hadha albahra wa ahlahu wa jami'a a'da'i wa a'da'ika wa bashir almuslimina walmuslimat biliqaa'i wa ru'yati wa sam'i ruju'i ila daari salaami wa tuuba aajilan bila mashaqqatin wala tasabbubin minni amin ya rabbal alamin bijaayihi sallallahu ta'ala alayhi wa sallama waj'al hadhihi almimiyata fawqa ma zanantu kama huwa aadatuka ma'i fi ma qultu qablaha waj'alha li zaadan wa junnatan wa jannatan fi ddaarayni amin ya rabbal alamin ala innani usni ala khayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi faman zannani fi gurbati zaata zallulin ila gayri mugnin waasi'in fa huwa qad ami lahu ashtaki du'fi wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i aajilan xayra mun'ami shakawtu lahu ajzi fa ashka wa kaana li bima faaqa zanni fa huwa akramu mukrimi nahaa jaanibi man garrahum kufruhum bihi fa anhum hamaani taaridan kulla mujrim lahu shukru minni raajiyan minhu matlabi bila kulfatin minni wa qad zaala maghrami la in garrani man garrahu zannu xaasilan fama garrani man qaadani bittakarrumi faman yulqini lil jahdi fi lbahri zaaxilan faqad jaani fi lbahri juudul mukarrimi wa man saahu kawni li mawlaaya aabidan wa kawni qadiman lishafii almuqaddami fa inni lahu fi lbarri walbahri aabidun qadimun li munjim min dawaaci tanaddumi wa man sadda anni falmawaahibu aqbalat min alwaasi almugni alxafizi almuqaddimi wa man yulqini fi lbahri rawman li gurbati fali min ilahi rawdu fi kulli aylami li rabbi iltijaa'i fi xuduri wa gaybati wa bilmustafa ashku lahu nicma sullami alayhi salaatullahi thumma salaamuhu bi aalin lahu wa sahbi maa kulli muslim ilaahi ala xayri albaraaya muhammadin adim sarmadan azka salaatin wa sallimi maa al aali wal ashaabi turran wa ruddani sari'an ila tuuba wa xutni wa allimi ilaahi alayya dahra kawni qadimahu wa kawni xadima al aayi allim wa fahimi ilaahi min alwahaabi abqi tabaxuran wa kasfan wa ilhaaman faliksif wa alhimi tawajjahtu lilfattaahi abgi futuuhahu wa arju fuyuudan minhu walfaydu yanhami raditu an alqahaari izraada lilcidaa gariban faridan cindahum aya mubhami sa urdihi bilqur'aani shukran lahu bihi ala ancumi bilxalbi waljismi walfami alayya lahu idmaanu maxtaara li hudan wa urdihi bilayaati issirna magnami shukuri wa ridwaani wa xamdi linaaficin ataani biqur'aanin azizin muazzami huwa alkanzu wannuuru almubiinu alladi bihi an annaari walacdaai walcaari naxtami kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin munqizin za taraxumi kitaabun azizun min azizin ataa bihi azizun aminun lil azizil mutammimi alayhi min almawla salaatun bila intihaa bi aalin wa ashaabin lahu xaysu yantami alayhi salaatun minhuma qaala shaakirun ala innani usni ala xayri muncimi alayhi salaamun min karimin yakunu li wala ashtaki lil xalqi min faqdi ancumi alayhi salaatu minhu takfini al adaa wa taxmi janaabi an laciinin wa mancami alayhi salaamun minhu ma faaza mushtakin ilayhi bima yaxza bihi xayra muncami bi aalin wa asxaabin rajawtu min alcali duxuli gadan fi silkihim zaata nacumi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin ba tey tudd na ci ay karaamaam ci géej gi ne am na bis ma xëy bëgg a liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka bi ma waajee mënuma ko ngir mettit wu daj sama yaram yépp booba am na kilifa gu bokk ci kilifa yi nguur gi noo dend mi ngi ree ca kaw ak ñamu toogal ma daa di ne saa boroom xam nga lii ma waaj jëm ci xam nga itam li ma gàllankoor ci moom maa ngi lay ñaan nga tuxal li nekk ci man yóbbu ko ci kuy jàpp jeneen yàlla judul yow surtout ma déggu ko muy wonk man may bind ba tey tudd na ci ay karaamaam ci géej gi ne mas na maa nekk ci barab boo xam ne ndawal dafa néew lool ndax jën yu ndaw ya ñuy def ci ndabi weñ moo fay gën a bari lu ñuy jëfandikoo da ciy mën a nekk lu yàgg te du yàqu am bis ma jëfandiku ca ba ma noppee raxas sama loxo ngir bëgg mu set lool ba def ca saabu ak suuf ak lépp luy dindi ak xet ba ma bëggee liggéey ba tàmbali ñu ne ma wa minhum alladina yuzuuna annabiya ma tiit lool jàq ngir li ma def bis boobee laa bàyyi jëfandikoo jën yépp boole leen ca yama jaay bu dul bis boobee
di bu ko jege lool